sëñ Abo maa ngi lay siyaar mbay ndekete dafa am kum doon moytu ci deux voies dafa am kum doon moytu mais nag doon na daw moom doon na daw li mu doon daw xaw naa bëri mais fi mu defee soog bi noonu dafa am benn waaye bu yéeg tali bi daal di delluwaat kooku nag moo tax soog bi am kooku moom la doon moytu ba far saaraan waaw léegi loolu moo waral soog bi ndekete moom ci boppam dafa doon daw lu bari mais bi mu tollee diggante bi mu defee soog bi dafa am ku yéeg tali bi moo ama léeg-léeg nit ñi jékki-jékki jéggi deux waaye te duñ xool kooku nag la doon moytu léegi bi mu moytu kooku la saaraan jàll bi mu saaraanee fekk ñaari élèves yi ñu wax ni ñaar ñu wàccoon la bay dem moom saaraan mu jël leen ñeneen am na ñeneen sax mais ñaar ñooñu ñoo ci faatu waaw nga xam ne moom dégg na xaw ma benn daam régal bu genre régal bu nekk foofu ci la oto bi dal ba daanu këpp ci kawam dégg naa gars yi bi ñu koy génne affaire yi daa noroon ci kawam façon nor boo xam ne si lu yéeme sama benn grand laa doon woo nii moo ma ko doon expliqué nee na ma ci kanamam la xewee